So guy, I'm back. The movie is back. You know what I'm saying? Guy, you know what tu vois. Mais nous chronique. Dès que moi dengan kon namu, I'm back. Ñu adna indi chronique quoi, tu vois. Ban son lay chronique jaar jar pas jar. Li ko jar moko jar. Ñaan kan y mettre le prix. Bu la jëlé il faut y mettre le prix à payer. Anglais nan the price. You know what I'm saying? Mom la xajul tudé son bi, hein, mais mo bala may dugg son bi manam le prix manam tay ji bo démé réponse la parce que ay prix lo xamné sand ko war kiwul ay diblu nga gis ak bëkk néegi ñom BFJ ay ñom Samba Peuzzi affaire yi nonu quoi tu vois donc dib mo ñëwon né lo ñëmé ñak ñu dib la mo tax nga lo ñëmé ñak mu né lo ñëmé tek scientifique lo ñëmé tek lu mu la jaral akel nak ñëw tontu ko né que li la ma jaral le prix li la ma jaral lu ma ñëmé ñak li la ma jaral loolu lay wax ni quoi légui dik c'est une réponse à diblu gis par rapport au son qu'il avait fait nommé le lo ñëmé ñak mom la def boo xoolee son bi beat bi c'est similaire ak Fulair laa ko teg mooy bi gars yi doon def noonu tu vois ba pare tamit commencement bi boo déggee percu yam si son bi day mel ni musiba nu mu commencé noonu la ko commencé quoi tu vois ba pare mu dem def ko ci benn lii boo xam ne casino la fa la bande yi dajee kattakatu xaalis ni ba pour ne moom dawul saala yaay ndey xakki la léegi damay ñëw ci pig yi xam ne moo la jox bëkk néegi bëkk néegi mooy ñoom Samba Peuzzi ñoom Dizzy Kha ñoom kii nee na la ni nga looy teg à part sa taat looy teg nee na gars yi budget ni ngeen quoi do len dara quoi da ngeen di juutu quoi da ngeen di joxe seen affaire ngeen baam seen da ngeen di joxe seen taat yi quoi da ngeen di mat quoi do len dara quoi donc loolu noonu mooy par rapport li gars yi xon nag fu leer laa ko teg gars yi nag tegu leen ko fenn seen taat da ngeen di joxe do len dara da ngeen di kii et xekkil ñëwaat tamit ne du ma immature bay raag samay doom du ma immature bay raag samay doom maanaam tey jii booy maa ngi daan jàngal bind bu Samba Peuzzi bindee ci ma la BMJ bu ñëwee maa koy bindal mu bu juumee ma ko booy nii ak nii la donc damay tombé si bas su fekkee damay ñëw di waxaat ak ñooñu noonu quoi tu vois donc loolu moom du sama cër quoi loolu mooy deuxième barre bi léegi ci bëkk néegi de après damay ñëw ci Karbala ñëw ci Ngaaka ñëw ci Dip chef de bande cooki fin lay dee léegi mu ñëwaat ne xanaa sa oto papa daa paan moo tax yaa ngi si carrière tu vois foofu day am daawul bi nii quoi parce que bu ne xam naa sa oto papa daa paan yaa ngi ci carrière maanaam ñoom rappeurs yooyu noonu Dip surtout Dip lañ nekk mën nañu yóbbaale te temps yi Dip Ngaaka da ko assommé di ko boostulé ba Dip tal na leneen lu ay kii quoi moo tax mu leen xanaa seen oto papa daa paan li ngi si carrière bi nag da koy liggéey ñaar quoi benn bi mooy maanaam yaa ngi carrière comme tey jii ngay dépendre woon seen nga nekk ci classe di tricher wala nga yaakaar ci kenn mu absenté nga xam ne léegi nag yaa war a defal sa bopp léegi gars yi fu ñu ko carrière parce que BMJ gën nañ ko dëgg mais ñu ngi carrière de sama bopp sax gënal tu vois ak yeneen gars yi ñu ngi carrière parce que peut être xam naa tamit temps yi Dip boppam la dal pour ñëw jël place king bi ci Ngaaka affaire yi noonu moo tax mu ne temps seen oto papa daa paan xam moo tax temps yi ngeen nekk ci carrière quoi moo tax moom ngeen nekk ci géej beneen bi tamit maanaam boo nekkee ci carrière oto yi nekk ci carrière camion yi gis nañu bu demee quoi oto bu nekkee ci camion day xaar oto quoi tant que soluñu leen ba ñu fees jabal leen ne demal fii duñu dem donc mën a nekk ñaari minutes yooyu quoi ay carrière oto yi nekk ci carrière bi di xaar mu dem quoi tu vois léegi beneen bi mu ne gën naa leen gis ngeen bouger mètre ba léegi mi ngi ci affaire bi mu oto yooyu paan ñu ngi ci carrière gën na leen gis ñu ngi bouger mètre parce que seen oto patron moo paan parce que temps yi Ngaaka la ko xawoon sonlu quoi donc ba léegi loolu ci la ba léegi bàyyi lu bëkk néegi de nee na chef de chambre laa ngay bëkk néeg ñu ne gars yi moom chef de chambre la def musique moom boss la moo ko woon ay boss lañ ay burukaaf la mais ñële ay kii quoi yi topp écurie yi quoi comme ñoom moom mooy ñi sol masi nokkos yi ak yooyu noonu bu mbër muy bëri ñu nokk ci biir di ko dañuy gunge rek quoi ay bëkk néeg lañ quoi ay chambellan lañ quoi tu vois xakkil loolu lay wax quoi may Samba Peuzzi nee leen bëkk néegu Dip ngeen quoi ah gars yi man nag damay interprété loolu gars yi wax te xam ngeen loolu la fi xakkil bëgg wax beneen bi mu ne en tout cas ku ñu daan mu ne ku ñu daan du jugaat góor guy cogg góor guy xaar mu caat bu gat nee na ku ñu daan du jugaat góor guy xaar mu caat bu gat ku ñu daan du jugaat góor guy xaar mu caat bu gat lépp ngi si bëkk néeg rek maanaam ay des ngeen lekk ko ay ñamu mbaam maanaam da ngeen boo ñu lekk ba pare ngeen kii wala fekk foog Dip lekk séet bi ngeen soga donc xakki la daa boobu lam ci gaa nee na booy gëmu leen seen bopp ngeen def comme Dip nekk leen ay burukaaf mais di sobooru rek di pousse oto bu paan bi rek ba oto bi paan ay loo leen def loolu def quoi tu vois mu ne yow ba léegi pareegul de mu ne maay pak bi defee roi Kunta Kinte ba léegi mi ngi ci loolu de nee na moom mooy pak bi defee roi Kunta Kinte moom Dip ko tax a jóg mais du booyee quoi donc loolu la baaree la may bëgg léegi ñoom Samba Peuzzi affaire yi noonu quoi léegi benn la may Karbala mais boobu li ma si jaaxal mais bu daan kan liggéey bi toj na ba léegi dafa ko fi gisaguñu loolu foo toj quoi maanaam tey jii xaajal maanaam batal boobu gars yi ne dafa per Karbala da ko ci dóor ba léegi digéré ko quoi moo tax mu ngi lancé bi Karbala maanaam xajul seddagul quoi mais bu ñu ko rendi woon rendi bi bu la bi daggul quoi mais yëpp petit naan nii parce que Karbala da ko chargé woon quoi donc il n'a pas digéré léegi ñu ñëw ci Ngaaka Blindé xakki la Ngaaka Blindé
bon nee na secret bi mooy sa album neexul foog waaw loolu ko wax secret bi mooy sa album neexul foog gars yi ne nañ waxu ko waxul dara Ngaaka affaire yi noonu parce que affaire yi Ngaaka xaw ma gars yi la lay mekki mais man dama ne Ngaaka Blindé lay wax parce que li tax ma ne Ngaaka Blindé lay wax dama ñëw ci suivi bi quoi toppaat suivi bi ko xam ne Ngaaka Blindé lay wax parce que bu ñu yemoon ne si secret bi mooy sa album bi neexul foog garaawul mën nga ne ma waxul Ngaaka quoi mais dane neel seen king yi xam nga olof dafa am pluriel am singulier bu ne woon neel sa king bi dañuy xam ni Ngaaka kii lay waxal tip mais bu ne neel seen king yi si nan lañ toog si tur toogul si tur mais si nan lañ toog maanaam foofu da ngay jàpp ne day wax ak Ngaaka day wax ak Dip parce que ñoo fi xëccoo king temps yi passe donc bu doon Dip kese lay waxal daan neel sa king bi mais bu ne neel seen king yi donc c'est le pluriel des noms en wolof quoi donc foofu laa jàpp ne man Ngaaka lay waxal quoi Ngaaka lay waxal parce que dëkk sànni foofu sànnaat ko foofu après tëjee couple bi ne couple bi comme vaccin kii Covid Saint-Fil wóor sa xel bu mu si dal quoi wóoru tu vois maanaam tey vaccin Covid bu may la est-ce que baax na wala baaxul kon couple bi mooy maanaam est-ce que rappeur bi lay wax est-ce que waxul maanaam aucun rappeur n'est épargné Hakill mën na wax ak ku nekk donc loolu bëgg wax foofu léegi nag ma ñëw si cuugi fin bi mooy moom Dip ma ñëw moom Dip baaree xam ne tey Dip moo ko moom parce que Dip dane ko dane du ma dox tànku jàmm fi lekk teggi woo ma teg sama bos du ma dox tànku jàmm fi lekk teggi woo ma teg sama bos foofu waxul booy quoi parce que du clashante ak booy donc it doesn't make sense mu ne ñu ne baam sama pesé que moo donc Dip lay waxal parce que Dip moo ne woon dane woon ni du ma dox tànku jàmm Dip moo ne woon tànk Ferrari daw fi jàmm du fi daw tànk Ferrari daw fi jàmm du fi daw saa waay ñëwaat tey ne ko du ma dox tànku jàmm fi lekk teggi woo sa bos ma teg sama bos maanaam turan bi moom muy tël da ngay wàcc rek ma yéeg mu ne du ma saaga ndey ba pare ñëw di tàccu si jëf foofu xam naa peut-être mën a nekk tamit affaire yoo xam ne peut-être ay genre ñu dof ñu sawraate Dip jël affaire am poste ko affaire yi noonu moom nee na bu la saaga rek saaga na du affaire hypocrisie wala muy jéem a ay jubóo saaga na la ndey loo def lu baax du ko xool loolu laa comprendre si baax boobu noonu quoi beneen bi mu ne golo bi di bay man golo bi laay lekk moom nee na moom soxlawul golo bi di bay baabu dundee maanaam muy Dip di bay di ñëw jox gaay bi ñu def non golo bi lay coob léegi moom tool bi moom kese mu dese ko moom Hakill mi dafa sadik de mu ne Hakill ay jubóo rek def jumbo sa taaj ak xeme affaire foofu da ngay topp baat parce que loo ñemee ñàkk Dip mi naan Dip du jubóo day suul Hakill ñëw ne ko Hakill ay jubóo rek yaa ngi gis baar yi man gars yi damay interprété su ma waxee mu ne Hakill jubóo rek Hakill jubóo rek Dip mënoon Dip du jubóo day suul moom mooy jubóo rek Hakill donc yaa ngi gis kon ay baar yooyu Dip moo ko moom mu ne bu leen jaawale bu leen waaw foofu tamit mooy moo xam sax bu leen jaawale toog ci trône ak toog si nen maanaam Ngaaka ak Dip vous êtes menacé bu leen jàpp ne ñoo toog si trône bi non si nen ngeen toog te mën a tëj saa su ne maanaam seen bu leen am jeune bu leen jàpp ne yéen ñaar ak fi ne quoi booru trône là c'est menacé c'est pas dur parce que nen dafa fragile loolu bëgg Ngaaka kii message bu ngeen lancé ne la gars yi seen kaw te ñu ngi ñëw One Lyrical mi ngi ñëw Akhlou Brick mi ngi ñëw ñoom ñëpp ñu ngi ñëw seen kaw parce que trône bi la ñuy ñëw kon ko trône bi kenn tuddee ko sa taat mooy loolu léegi après mu ne sama gars yi ma dëgg rab nag am na fu mu naan ranki laa comme requin bon Dip def na ranki mu ne fu mu la foofu nag après si lay caaw di génn quoi mu ne fu mu la toll rek toll na ma fu ko wees quoi fu ko raw fi jalal na ma donc sama gars yi loolu woon tey bi chronique jaar bi est-ce que ça a été à votre goût shout out to my West Show shout out to my MVT shout out to my team Rap Galsen Rap Block Moro everybody been working hard you know what I'm saying for the progress of this movement Rap Galsen di ko muy ñëpp Kenza 221 level bi mi ngi gën a high vraiment mi ngi koy teg ci yoon chronique jaar na yoon trop nice na quoi vraiment j'ai beaucoup aimé quoi parce que dama bëgg lu jaar yoon quoi lu neex quoi sama gars yi doo leen ko sama kanam bu ñaaw bu génn mën a Thion aka Adi Mess